yàlla mu jéggal ñu tamay ñu ñu fekk koy déwén déwén mbokk yi. Lii nga xamante ni nag yónnee nañ ko muy photo bii ñu yónnee, lu am am solo la, lu am am solo la. Ku ko xool da nga fekkee déwén insha allahu taala. Ku ko gis nag te jot ci audio bii ak maanaam photo bii insha allahu taala na nga ko partagé sa kémti lay kàttan juróom-ñaari nit ba maanaam fu sa kém kàttan toll rek na nga ko partagé ci mboolem groupe boo bokk, ndax lu baax la. Lu baax boo ko gisee da nga koy tasaare, ñëpp jot ci ndax ñu jariñu ci. Ndax ku ko xool rek insha allahu taala moom di nga fekkee déwén muy lu wér aqiqatan, muy loo xamante ni.